علمت أن الندى لم تبتلل بشرا وليس ذا أنه في الوجد ملوث. mbokk yi kéemtaan feeñ na lu bees tàq te neex. Mouhamed Sanusi di bind ko xasida di jàmbaar lool boole ci di ko traduire par arabe nekk koo xam ne jàmbaar la lool nekk ko man li muy def. Mouhamed Sanusi nekk ko yàlla baaxal nekk koo xam ne lu baax rek a ko ñor. Mouhamed Sanusi nag tëjji na ab seen YouTube boo xam ne mi ngi tudd Mansacounda TV seen YouTube bi nag mi ngi nekk seen bu am solo lool ndax lépp loo xam ne lu am njariñ la rek la fay dugal. kon nag mbokk yi dem leen abonné ci seen YouTube bi nga xam ne mooy Mansacounda TV di seen boo xam ne seen bu am njariñ la ngeen abonné ngir di topp ay programme am ndax moom lu am njariñ rek lay dugal. képp koo xam ne da nga bëgg a jokkoo ak moom mën nga jokkoo ak moom ci numéro téléphone bii ci 77 414 53 12. Cheikh Mouhamadou Sanusi daal mooy jàmbaari jàmbaar yi. جند منهجهم وبين هذا وذاك الشيخ أجداث. 5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñëppay dañ ak réer. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii ndax dañoo seetlu ne jamono ji ñu nekk nit yi am na ñoo xam ne teluñ dara lu dul alali adduna maanaam lépp lu ñu am daal am alal moo leen gënal ba tax telatuñ jaamu yàlla telatuñ leen dul alali adduna. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ki nga xam ne dafay dajale alali adduna. boroom xel mu gàtt rek moo dajaleel adduna kese wala mu di ca bëgg bay kekku wala mu xir ca lool ba buñ ko tuddee yàlla mu faxas ay noppam waaye ku ca bëgg a am bànneex it xamut li xew bànneexub àdduna tuuti la li fi nit kiy nekk lam ciy yëg bànneex lam fiy nekk la muy gàtt gàtt lam fiy yëg bànneex ko gën a néew. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.